asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma juróom-ñaari fan ci sawaal muy weeru kori ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukk fan ak juróom-ñett ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ja rafet na liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla may buurub jibril ak mikaayil te buurub israfil maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel allahuma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila a'udhu bika min harri nnaari wa min adabil qabr allahuma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila a'udhu bika min harri nnaari wa min adabil qabr xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji njaaloo ji du njaaloo te fekk waxtu bi muy njaaloo mi ngi am ak ngëm yàlla gu mat sëkk aji sàcc ji du sàcc te fekk waxtu bi muy sàcc mi ngi am ak ngëm yàlla gu mat sëkk xadis bi Buxaari nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yazni zani xiina yazni wa huwa muminun wala yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa muminun rawahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h31 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn tisbaar 13h31 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn timis 19h25 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom gee 20h36 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h46 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn di so 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin